ci galwa musuta nat muri koor ngir balwa tay dañu ñew ba ni gis ngeen pickup bi ñu yor mu commencé am problème gaay lak nañ ba soudé ko amunu ndox dugg nañ ci dëkk bi ereño iringu iringu ñu né dañ ñu may ndox ndekata yor nañ bi rew café ci rew café lañ yor café gi lañ mu djujël ko sol ci radiateur café gi tay li nak moy café Touba eh bu len prat nak yeen mécanicien défoncé yi yeen gëna tam lolu atal ngeen mam mo ngay gis nañ fu mu taxaw ak seigne fallum seigne abou mom seigne fallu fekke nako han ñom seigne meuti han jambar ñom pap han jambar nga xamne ñoo ne gamo li kenn musu ko gis lamp le mécanicien lamine ngay gis bo defé musa dramé Ah, c'est pas grave, mais...